مدادي وأقلامي لربي وللنبي أجاري بها من أخلص السعي عمدا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk daara ji maa ngi nuyoo tey ziar yoo xam ne yàlla na yàlla nangu ñaan it yàlla na ko yàlla boole. mbokk mi laaj nee na raqib ak atiid ndax ay turi malaaka la. waaw raqib ak atiid de am nañu jàpp ne ñaari malaaka lañ yi ànd ak doomu aadama kii nekk ci wetu ndeyjoor kii nekk ci wetu càmmoñ, kii tudd raqib kii tudd atiid. waaye dafa mel ne nag am na ñeneen borom xam-xam yoo xam ne dañoo wax ne ñaari malaaka yooyu kenn ku ne ci ñoom raqib nga atiid nga. maanaam raqib ak atiid ay melokaan la ci malaaka yooyu. maanaam ku teew di wattu lépp loo xam ne yaa ngi koy def. yoo xam ne ñaari malaaka yooyu ku ci nekk raqib la atiid la, mooy waxtu ne mi ngi teew du wuute wenn waxtu, waaye day denc ak di sàmm di seere lépp li nga xam ne yaa ngi koy def. ki ne ci wetu ndeyjoor muy bind jëf yu baax yi, ki nekk ci wetu càmmoñ mu bind jëf yu safaan yi. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku nekk bitim réew, nee na waxtu wi timis di jot bu jullee ba noppi day tàmbali liggéey, te bu xasee tàmbali liggéey bi du mën a julli gee. mu ne ndax dana sañ bu timis jotee rek mu boole timis ak gee. waaye yi tax ñu sañ a boole julli de loolu mu wax bokku ci muy ab liggéey. te it gee moom muxtaaram yaatu na lool, bu dee daruri joom dem na bu fajar. kon bu fekkee ne moom am na ci biir muxtaar bi fu mu fi mën a julli fu ne baax na. ndax bu fekkee liggéey ba day wéy ay waxtu yu toftaloo daanaka ba lu jege 11h jëm minuit ci guddi, lépp ci muxtaarum gee lay bokk. kon moom day bàyyi ba waxtoo jot amee benn passé mu julli ko. julli ci muxtaar bi nag mooy li gën. su amee ngànt ba julliwu ko ci julli ko ci daruri ba tey baax na. waaye sàggan ba muxtaar mi jeex daruri jeex mu door a julli moom dara jëru ko. liggéey bi it jëru ko nag, ndax dañuy dimbali ko liggéey bi ngir mën a jaamu yàlla. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ndax waxtu tisbaar mën naa fixé wu, ndax nee na daa am barab boo xam ne ca Ndakaaru 13h20 la ñuy julli tisbaar ba ci àjjuma. waaw xam naa bu dee waxtu day moom saxut benn barab, ndax dafa aju ci jant bi. léeg-léeg mu doon waxtu wu mu wax léeg-léeg tisbaar jot ko fii ci Sénégal ci Dakar ak wala feneen, waaye léeg-léeg nag waxtu woowu dana jot te tisbaar bu jotagul moom. kon day mel ne di ànd ak jant bi di ko topp waxtu wu ne bu tisbaar jotee ñu julli ko mooy li gën. waaye xëy na boo ko doon tënku ko ci ñi nga xam ne dañuy xam ne lu mel ne 2h15 nga xam ne dañoo dem ba gis ne mbooleem at mi ci jamono yëpp seet nañ ba gis ne waxtu woowu dana fekk tisbaar jot. yi tisbaar di yeex ak lu mu yeex du àgg foofa. da maanaam bu jotee dana jot ñu tànn na foofa di ko fa julli. loolu man am na ñu koy def. boobaa ñoom waxtu ya nga xam ne tisbaar day jot lu yàgg te waxtu wu du jot nga neelul waxtu moo leen la waaye julli nañ ci muxtaar. amaa teel a julli ci waxtu woo xam ne dañ ko caa bëgg a fixé te léeg-léeg tisbaar du jot waxtu woo, loolu mu daganut. ndax su tisbaar jotut julli tisbaar du dagan. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ndax dana dagan ci ab jullit mu sol mbub moo xam ne dañ caa dessin kër goo xam ne ab kartukaay la, wala ñu dessin ci butéelub ñoll. waaw yooyu de daganut, ndax siiwal ko la ak xemmem loo ko nit ñi wala woote nit ñi. loolu mu dagan ab jullit mukk, lu yàlla tere muy dox ci lu koy siiwal mbaa lu koy tasaare. te bu fekkee ne benn ci am na ci rek du dagan mukk jullit di ko def. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ndax dana dagan ci ab jullit mu sol mbub moo xam ne dañ caa dessin kër goo xam ne ab kartukaay la, wala ñu dessin ci butéelub ñoll. waaw yooyu de daganut, ndax siiwal ko la ak xemmem loo ko nit ñi wala woote nit ñi. loolu mu dagan ab jullit mukk, lu yàlla tere muy dox ci lu koy siiwal mbaa lu koy tasaare. te bu fekkee ne benn ci am na ci rek du dagan mukk jullit di ko def. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na waxi yonent bi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ne da ngeen xëy, nit ki dana xëy nekk ab julit gont di yéefar, wala mu gont di julit xëy di yéefar. naka lay demee?
waaw loolu sax na ci hadis salaam wax ne ci mujjug jamono ay fitna dana am yu lëndëm yoo xam ne nit mën na faa xëy doonu julit ca ngoon mu doon yéefar mën naa gont doonu julit xëy doonu yéefar ndax day jaay diineem ci bagaasi àdduna daal àdduna dana tax mu mën a jaay diineem ngir alali àdduna wala yu mel noonu wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ñaari way dencante soxna si togg gi muy toggal borom këram lu ko war la wala waru ko. waaw ci mazhab Maalik dañuy wax ne bu dee jigéen joo xam ne ci seen kër baaxoo woon naa def yooyu bu sëyee kon day wéy di ko def bu dee koo xam ne nag baaxuwu ko def ci seen kër dañ koy toggal ko fóotal kon ku ko takk it da nga ko war a wutal ku koy defal loolu soo ko mënee soo ko mën nag door ko war moom jigéen ji loolu mooy ci mazhab Maalik dañuy wax nag ne yi nga xam ne baax li ñuy tuddee urf dañ koy bàyyi xel ci mel noonu bu dee foo xam daal dañoo baaxoo def lii jigéen ñi baaxoo na ko def dañuy jàpp ne bu sëy daa war a wéy di ko def bu dee baaxu koo def nag duñ ko def loolu lu dul ci coobareem waaye dañ ko war a wutal ku koy defal bu mën a nekk wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na dañoo wax ne nit ki buy jaxasoo soxnaam kenn waru faa nekk doonte xale buy nelaw la ne bu dee koo xam ne nag benn néeg lañ am ñoom ñëpp ñoom la ñuy def waaw loolu sax na ci mazhab Malik moom dañuy tere nit ki di jaxasoo soxnaam ci néeg boo xam ne nit a nga fa doonte xale bu ndaw la buy nelaw suñ ko mënee génne mooy la gën xëy na nag bu lor amee mu ko waxee ñoo xam ne koo xam ne benn néeg la mook soxnaam ak doomam te xëy na doom ji mëni su ko génne ndax lor mën na ca am bu ba lor la kon bu nelawee ba yëguñ la ñu def manis na koo jàpp waaye daal la gën moom mooy fi muy jaxasoo moom kenn bañ fa nekk su ma ne am wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ginnaaw dañoo war a attewoo ci lislaam te fii ci Sénégal defuñ loolu ndax dañoo war a jóg xeex ngir loolu am wala dañoo war a bàyyi noonu rek waaye nit ñi ni jullit ñi war nañoo dox ci luy tax ñu attewoo seen diine waaye dox googu nag ci xikma la war a tege yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nekk na màkk lu yàgg di dund ak ñoom ñu jaamu seen xelam moom mooy jaamu yàlla di woote jëme ci yàlla ba gàddaay ba dellusiwaat fatu màkk am mu door a dindi yëpp kon jékki-jékki wu rek ne tey mu jóg kon nit ñi war nañoo dox jëm ci atte woo lislaam dox googu nag ci xikma la war a nekk jàngale ci yare ci yeete ba nit ñi xam ne ci la ñu war a atte ndax saa boo ñuy fanq ab safaan ñuy tudde an nahyu anil munkar dañuy sars la ngay tere bu mu jur lu yées loola am na loo xam ne boo jékki-jékkoon ne tey nga def ko mën naa jur ci fitna yoo xam ne day mën naa yées moo tax nag nit ñi dañoo war a ci jàngale ci yare ci yeete di leen jàngal ngir ñu xam ne dañoo war a attewoo lislaam di dox ci loolu nag ñi ñuy fal di bàyyi xel ñi ñuy fal ñu doon ñu diine ñor ñoo xam ne xëy na buñ fa toogoon ñoom danañ sawar ci fexe ba nit ñi di attewoo ci lislaam loolu moom warteef la ci kenn ku nekk kem kàttanam ndax li am munkar la te munkar dañ ko war a soppi kenn ku yeneen ko mëne wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na mbooloo moo xam ne dañuy teg ku ne joxe dara nee nañu di ko leblante ci seen biir waaye nag ku leb ku ne booy fay dañ cee teg intérêt boobu day dellusiwaat ci mbooloo muy laaj atte loolu riba la saa boo lebalee nit dara mu lay fay teg ca benn dërëm maanaam leb moom aji leb la ji tuyaaba rek la ci war a séenu waaye bu ci amee jenn intérêt adduna rek leb ko daganut kon mu doon mbooloo wala mu nekk kenn ñoo ci yem kenn amut sañ-sañ jaaduwut daganut nit ki ñu di ko lebal loo xam ne buy fay da cee teg intérêt loolu mooy riba wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa tukki ci barab war faa def lu toll ci at nee na xam naa bañ a mooy yàlla tax mu bëgg takk soxna ngir suy dellu wàcc ko ndax buy takk soxna dafay wax ngir mu xam ne bu ak nekk foofa jeexee mu wàcc ko wala dafay takk rek na ci yàlla waaw suñ juboo ci ne sëy bi at lay doon du dagan ndax loolu mooy mu taxa saa bu juboo moom ci ne dañ lay takk waaye bu àggee ci ab sàngam mu tas loolu mooy mu taxa loolu daganut
amma moom bu ñëwee takk soxna am yéene ci xolam ne bu àggee da sanga wàcc ko waaye waxu ko kenn ci ay kilifaam wala sariya loolu sharaan day jàpp ne lu dagan la donte nag ëmb gi mu ëmb ay war moom loolu du jikko ju rafet takk nit mu yaakaar ne dañuy ànd di dund ba yàlla dogal fekk li nga fas yow mooy waa gedd ak sanga wàcc ko waaye nag ci sariya moom day jàpp ne lu dagan la ndax bu fekkee waxu ca kenn moom rek moo jàpp loolu day jàpp ne lu dagan la wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na luy àtteb sharia ci jullit boo xam ne daa wax ne su ma faatoo samay cër docteur yi mën nañ ko jël jëfandikoo ko jox ko ñeneen waaw loolu de ci masala yi nga xam ne wuute gu rëy da ci am ñu bari ci borom xam-xam ne daganal nañ lu mel noonu bu fekkee ne xotti waru may jàmm bi nekku ci te maslaxa nga ca te moom aji coobarewu ji wax ne su faatoo te ñu nekk ba mu faatu gu wér ñu door koo jël te am yaakaar ci ne dana jariñ fañ ko joxe te ba mu doon cër boo xam ne day jeexitoo ci askan bu dee yu mel noonu daal borom xam-xam bari saxal nañ ne manis na ko maye waaye kenn du ko jaay nag moom manis na ko maye wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na julit bu jigéen buy sëy ak ku dul julit ak chrétien wala juif ba moom ay doom nee na bu faatoo nuñ koy attee waaw sëy boobu de mooy yàlla la ak njaalo la ndax pas-pas boobu dëgganut bu fekkee ne mi jàpp ba tey ne ab julit la kon julit bu sàggan la julit bu mooy yàlla la bu faatoo yi day jàpp ne ab julit la waaye julit bu dëngoon doon mooy yàlla la bàkkaar nag kese du tax nit génn ci diine lu dul da koo jàppee lu dagan waaw wallahu taala alam mbokk mi lay nee na dongab tarbiya la yaayam moom dong la am te daa wéradi ndax day toog di tarbiya bañ yewi ko wala sëñ naa dem nga dem tàggoo leeral sëriñ bi loolu mu wax jàpp naa ne bu demee noonu sëriñ bi dana ko yewi wala dana ko wutal lu saafara la muy jàmbat wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na safoor boo xam ne daa jóge Sénégal jëm fu mel ne Mali wala Guinée wala Gambie waxtu julli koy def ci yoon nu koy def la gën de mooy saabu àggee fu mën a taxaw julli mu julli sañ na it di boole ay julli ci yenn xaalaat yi maanaam bu àggoon ci benn wàccukaay mu wàcc fa tisbaar jot te mu xam ne bu départee ginnaaw timis lay àgg fa muy jamaat wala fa muy taxawe ji mën naa boole tisbaar takkusaan julli leen door départ bu àggee fenn it timis jot mu xam ne bu fa départee fajar la jëm mën naa boole timis ak gee loolu ak yombal la guñ may kuy tukki muy boole tisbaar takkusaan di boole timis ak gee wala mu dajale leen sax fu tisbaar di jeexe takkusaan tàmbali mu taxaw fa julli ñaar yëpp gee it noonu fi timis di jeexe gee di tàbbi mu taxaw fa julli ñaar yëpp yooyu yëpp ay jàppandal la waaye tukki daal du kese du illa ji saa yu mënee taxaw julli li gën mooy mu taxaw julli bu ne fa nekkoon nag foo xam ne kenn mënu faa taxaw de àll boo xam ne kenn mënu faa wàcc di julli te leer na ko ne balaa àgg fa mu jëm waxtu wi raw ko te ànd akum jàpp kooku day julli ci oto bi su ko mënee taxaw jublu xibla mu julli su ko mënul mu julli na mëne wallahu taala alam mbokk mi laaj ne daa dégg ma wax ne kuñ raw ci ak julli bu imam sëlmalee buy àggale day yelu kabar yi muy laaj nag doon julli béral wala yeey maamum ci boppam lañ bëgg ay kabaram mu di ko yelu naka noonu it kenn kuy julli muy julli bëccëg muy julli guddi gu ñuy béral ak gu ñuy yelu kabar dañoo bëgg fekkee kenn kuy julli la na yelu kabar yi bu dee maamum lay noonu lu dul maamum ñuy jotli ilimaan daal lañ bëgg ay kabaram mu di ko wax ci kaw ngir ñi koy roy mën ko dégg kabar yi ñuy béral mooy kabaru armal ak sëlmal loolu moom aji julli ju ne dañoo bëgg mu béral ko waaye bu dee koo xam ne maamum la moo xam da nga ànd ak ilimaan lépp wala ilimaan raw la mu sëlmal ngay àggale kabar yëpp dañoo bëgg nga di ko yelu ci julli yëpp nag wallahu taala alam mbokk mi la nee na kuñ sant mu sujjóot ci safa ndax day julli safa bi da ba noppi dooru sujjóot
wala da koy dugal ci diggante bi maanaam ku julli ñaar rakkay safa sujjóot war ko ci day sujjóot bu dee xabla salaam bu dee ba'da salaam bu dee xabla salaam moom leer na ndax day sujjóot dooru sëlmal bu dee ba'da salaam it day sëlmal ci ñaar rakkay sujjóot dooru andi witar wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa faatu bàyyi baayam ak ñaari soxna ak njaboot nee na nag ñaari soxna yi kenn ki mu am njaboot mu ne dafa bàyyi dugub nag ñu ne dañuy wéy di lekk ci dugub ji bu liggéey bi mat ñu door a miraas muy laaj ndax noonu la war a demee wala déet. waaw bu fekkee ne ñoom ñëpp de ay mukallaf lañ ñi doon ñëpp ay mukallaf lañ te juboo ci sañ nañ ko ndax seen alal bu fekkee ñoom ñëpp ay mukallaf lañ te juboo ci waaye bu fekkee nag am na ci kenn ku ci àndut wala am ca gone gu ndaw ñoom sëñu ñoo jël seen alal ci anam googu seen alal kenn mu sëñu ko maye kenn sëñu ko saraxe kenn sëñu ko jël ci noonu boobaa moom mën nañ ñaar denc ko ba miraas jot ñu miraas ko ku ne jël wàllam wala ña cay lekk kenn ku ne loo ci jël ñu bind ko xam ne jël nga ci dugub bi nangam bis bu ñuy miraas duuru ci sa wàll lu ci nekk mën naa nekk wallahu taala alam. midaadi wa aqlaami li rabbi wa linnabi ujaari biha man axlasu sa'ya ummada